rahmatullahi taala wa barakaatu mbokkum jullit ndax xam nga ne koor mën naa tax suñu borom jéggal la sa mboolem say bàkkaar boo ko bëggee xam seetal vidéo ba mu jeex nga abonné mais te partage ngeen bokk yi ñëpp nañ cee jëriñ. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku woor weeru koor ànd ak ngëm yàlla gëm ne koor lu wér la jóge fa yàlla nga woor ko yàlla rekk tax nga def ko dañ ko def ngir nit ñi boole ko sàkku tiyaaba mooy lu jëm ci wàllum jàng alxuraan ak tudd yàlla ak saraxe ak joxe aw ñam loolu de képp ko def ni suñu borom Yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom mën na jéggal sa mboolem say bàkkaar. kon nañ gën a farlu te gën a sellal te gën a góorgóorlu ci sàkku tiyaaba ci mboolem jëf yu baax yëpp ci biir weer wi ndax weer wi day weeru ngeen woo xam ne lépp lu ci doomu aadama def suñu doon rek koy fulal rawat na ci fukki fan yi njëkk yi ñu def nga xam ne mooy fukki fan yi ñu tuddee yërmande nga xam ne weer dañ ko xaaj ñetti xaaj fukk yu njëkk yi mooy yërmande ci digg bi mooy jéggal bi mujjee mooy goreel nit ci sawara. kon yàlla na suñu borom defal yiw kaw yow ci ma ci digge te may ñu ak jariñ ci weer wii. naafila bis bi nag juróom benni rakka bu si nekk faatixatul kitaab ak suuratul qadri mooy innaa anzalnaahu ñeenti yoon ak suuratul kaafiruun mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon nga xam ne ñetti sëlmal lay doon. yàlla na suñu defal ak dégg ak assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.